léeg-léeg ñëw nag mu ne la dama jënd palim ku ne mu dajee leen ñu faral da ngeen mu leen di bëri ñu ngi ñëwul baa bu xam foreen mais daal moom loolu mooy mbiram léegi tam mu ne mu jëndaloo ko nag mu ne tam yooyu mu bokk ci li nga xam ne di daal tere na ak lekk. Sama moom baax na kenn ko def léegi boobu bokk na saa bi nga xam ne mu ne jiw bu aaroon ba la seet kat rek ba tawkat bi mu war ko wax boobu mooy ñu nekk ci xel bu ma tubi aal musu boobu baax na ba tawkat bi tombalkat bi gisaanekat bi fanaanekat bi istixaarkat bi loolu ñu gis def na ko mu xëy na gàttal sax kenn mu ko lekk mooy mandu bi yaa ak a musu bi loolu dëggal na sarab daal baax na rek kenn ko def lekk mu ngi doon ak sa daal boobu ne naan ne naan nga ma tax am li waa ji wax sàlla wa saam li am ne kaa ne loolu boobu dama ko dee na am ma sàlla wa saam jii na woor mën naa dafa am lu muy wut nga wàcc dafa examen daan ma am muy julli mu woor ma saraxal ko dama wàcc dafa am muy examen examen bu jeexee wala muy bëggoon ma am ko jullee ko ci wala ko fexe ko dal kon loolu foog itam xelam na loolu itam dara na ndax mbir moom rek moo tax a loolu ci ne julli ay julli qualité da ngay gis ñoo xam ne buñu xëyee du nangoo leen dara mel ni dañoo woo mu ne ndax lekk dara door a dem sunna la wala ni mel ni waaw sunna la di ñu ñu mu ne tamit ci woor waaye dañ ci duwul qualité ndax am na bàkkaala mu ngay def ak yoon wala ma ñeem ak li ñu koy def sunna la sunna ko ko def fay la boobu la dafa dafay yor dafay la noo daal ni maanaam wa xadiitu ak siyaam junne waaw mais lu ko croix ba pakkala buy dox sa diggam bi ko safara loolu la ko dox ak woor ak ngir yàlla du dem safara ak siyaamu junn loolu yonte bi salaatu salaam. Kii benn famille la bi ne mu ne ñoom ay chrétien lañu woo ñoom ñëpp léegi dugg nañ ci diine ji wante seen alal yëpp nag li ci ëppoon mbaam la woo mbaam xuux te mu ne dafa bëri lool nag mu ne ndax dañuy maye alal ji wala dañ koy soppi def ko leneen wala nangam nangam wala yu seen arte ci loolu mais seen famille yëpp dugg ci diine ja moom daal bu ñu tuubee dagan fi ñu moom mbaam moom gi dagan lu leen neex nag ñu def ko bu ñu amee ay mbokk yoo xam ne ñoom tuuboo bi ñu fekkee leen ci lu tax nag ñu fekkee dara nag ndax taqwa taqwa ñu joxe ko ni may taqwa ñu wax mi nag mu taqee affaire yi baax na doy waar sama benn xarit Géwel fooy Éwel Badiane bi fi nekkee ministre gétt ak mbaamam gaa ngi ne ko fa sa autan yi grand cur yooyu dem woyaani ko grand cur yooyu dana ko ñëw yëpp ki ñu fàttu na jëm yàlla yi ñoom ñoo ñëw alors ñu dem woyaani ko may leen bu wéer bu naa xam ne leen dem leen ci gétt bi ci sa hôpital muy ne muy nekk numéro nangam nga manque takk ca nopp ko numéro tel dem leen ah gaañu dem ba ci gétt ga xool mbaam yi seen yaram ndox bi ñu ko jël am kenn ci ñoom moom itam dem kay ay mu jël mbaam
Allez vous dire. Nous allons être 200 000. La couille de l'eau. Nous allons nous aider à nous aider. Nous allons nous aider. Nous allons nous aider. Nous allons yay na ko def na xay ko ci na na ci saxu ci yebbu sama ko manam ko saxu ci bu moy baam baam mo ngi ko ci ko yele sembi de baka mam lo xane dagal ci jilim mo wa ñu ko ñi ñi sax ñom lo lañ lay dañ lay sax ndax man ma ñu seet sen yaram bokk yi ñi yar xam ñi dafa ñew essence lool bokkol la ci lacc Je ne sais pas si tu as un capital. Mom be bokku ci mbam yi ñu jaay bu wala de mom da lepp ko lu jitu won ko yalla jikko ñu ta fa la ro amasta gëna gëna ko man aada ku jël nak ko yi sa ko ba yeke ba ci na na mom dafa bëgg clip day tedd ci clip bi rek mëna da ko war yalla mo def yalla te ñu ñëpp ñu naam kilim nga rek ko na ñoo dañu wutal kilim wala muy kilimètre ci jakk ji ñu xam nak koor ci lu tax bu wax ñu dé bëgg nañ ko ñëpp ci tu kilimètre ci jakk ji ñu ko am wallahi ba da te sale ñu yaq ko ñu am ko da ñu ko ree ñu da jamu yalla mo le mo ko def ni wallahi nga am ko ñu ay tab wallahi yalla ñu fa la naar ba ci makka quraan ko yeno ni ko yoy magal ni ko xotek ko non